bokkaale nag barke Alaaji Maalik ku ko wax bokkaale la ku ko wax bokkaale la yàlla agoowul ak kenn maasewul ak kenn juddoowul ak kenn ñëpp fi lañ ko fekk yàlla agondoowul ak Alaaji Maalik moo tax képp kuy giñ ni barke wala ci Alaaji Maalik yaa ngi ci man kaana yaxlif fal yaxlif billahi aw li yasmut kuy giñ giñal ci yàlla mbaa nga noppi bokkaale nag ci réew bi dafa bari xam nga bokkaale gi ci gën metti li ci gën metti moo di lu fi xew ñu ne ñaanu sëriñ si la safaan bu dikk ñu ne natt yàlla kon yàlla amul lu baax natt rek la ñu fi nekkee loolu la dañu wax naan ma asaabaka min xasanatin léegi fa min ashuyuxi wa min sayiatin fa min allahi boobu doxul moo tax shirku bi ñu nekkee dafa doy waar dafa doy waar dem na ba jullit sax amatul ci sunu biir jullit amatul ci sunu biir ku fi tànt ñu ne tijaan yaa tànt kii di ñëw de tijaan la kii di ñëw murit la kii di ñëw xaadir la kii di ñëw layen la kii di ñëw ak ibaadu la kii day fallaax la kii fallaax mais ana jullit fu ngeen déggati kenn di ñëw ñu ne kii jullit la seet leen réew mi rek jàkkay tijaan jàkkay murit jàkkay xaadir jàkkay la wa anna al masajida kon d'accord ngeen ci li ma waxoon ni Sénégal 95% yi dañuy wax ni sont des musulmans or que sont des nuun lif gu dog faa xafara ñeen baal na ay naafeq rek fi majorité kañ bu amee te seen majorité feeñul xanaa 5% ñoo leen di jide 5% yooyu kenn ku nekk te 5% yi dañu pàcc ñi ay 0 virgule lañu ñi 2 virgule lañu ñi 0 virgule lañu ñooñu ñoo yor réew mi di guider diine ji mais l'islam bi guider wuñu seen bopp ngeen bëgg wax ni nag ñun ay jullit lañu ci dëgg-dëgg mbokk yi ñu ngi nax suñu bopp kon shirku billahi dafa doy waar